Assalamualaikum mbok yi ñu ngi leen di nuyu di sét nu ngeen def seen mbok seen soppé Marie Diop ak suñu centre yaakar ju sax ñoy delu wat ci suñu émission suñu yaakar niñ koy faral di défé suñu yaakar manam dañuy indi ay xew xewu jamono waxtaané ko xol ci kaddu yalla gi wax wala lu ko moy ñu indi ay jukki ci téré bu sel bi kon niki ay talibé insa da fay jaadu bu amé nu jamono di doxé ñu xol lu ci insa jangalé won de bu ko défé ñu mëna roy ci lolu waye tamit ñu séddo ko ak nit ñi ndax yenn mbokk yi mëna xam lan la sang bobu insa almasibi jangalé won waye tay jukki bi may indi mu ngi joge ci njalbenga di ben ci juromi téré yi nga xamanteni yonntu yalla Moussa moko indi won di netri lu bari ci mbindum ci dundu yonntu yu bari ñu ci doon jukki ci dundu bi yonntu yalla Ibrahima suñu mam Ibrahima té mom lañu doon def waye légui danaka jéxal nañu jukki yoy ci yonntu yalla Ibrahima xana mujjante ak rek benen jukki bi mujju ci lolu kon lolu lañ leen di indil tay jukki bi nga xamanteni mu ngi ci njalben nga sar ay ñeen fuk ñaar fuk ak juroom ñent tambale ko ci sar ben di dem kon li la wax munu Ibrahima guddon na fan ba magat lol te aji sax ji barkel ko ci lepp mu am bes Ibrahima wax surgam bi gëna yagg ci kërëm te saytu alalam jëpp Ibrahima niko dugal sa loxo ci sama suuf lup manam ci sama suufu tank ma giñ lola ci aji sax ji yalla ay sama yi yalla ay asaman ak suuf ne do jëral sama dom soxna ci biir jigeeni wa kanan ñima dëkk ci seen biir waye di nga dem sama rew mama sosano jeul fa sama dom isaaha soxna surga ba ne ko su ndaw sa nangula and ak man si rew mi nak nakon dama wara yobbu sa dom ba sa rew ma nga joge won waye Ibrahima ne ko bu fa yobbu sama dom muk aji sahji yalla asaman mom mi ma jele sama keur bay ak fama juddo te wax ak man diñal namane dina jox sama askan rewmi mom si bopam dina yabal malakam mu jitu la fofa ngay jelele sama dom soxna su la ndaw sa bogula top kon waccio nga ak man waye rek bul yobbu sama dom fofa nonu surga ba dugal loxom ci suufu lupp Ibrahima manam ci suufu poj ba ci suufu Ibrahima sangam daldi giñ ca lola ba lolu amé surga ba jël fukki gilem ak fukki gilem sa gilem ya gilemu sangam Ibrahima dem yobale li gën ci mbollem xéti alalu sangam ma nga jam rew Moussa Potani ganna wor dekk ba muy jub dekk ba da yeesal gilem ya famu dem ak upten waxtu ngon fekk jigen ñay genn di rotsi mu daldi ne yow aji sahji sama yalla sang Ibrahima ngalla nangul ma teji te laye ma bir mangi lay tawat si betu ndokh mi jank dekk bi di rotsi jank buma wax ne ko do yekati sa ndiak may ma nan munema nanal ba nopi ma wegal la say gilem na koko di ki nga jeelal sama sa jam isaaha nonu lay xamene lay nga bir sama sang lata muy ñaan ba nopi sax gis na Rebecca gadu ndiakam di ñew Rebecca momu di doomu Betuel te di setu Milka ak Nahor mi magu Ibrahima aw su taru la won
di ab jank bu seyegul naka la wacce bache seyan ba duy ñakam yegat surgo ba daw dajé ak mom neko dom may touti ci sa ñakali ma nan mu neko ahankay sang bi dal di gaaw yenni ku ñakala may ko mu nan bako ndaw si maye mu nan ba nopi daniko xaral ma weggal la sa gilem yi ñu nan ba nopi nonu mu gaaw soti ñakala sa mbalkama dawat roti rotali gilem yi sa seyan ba waji neko jak ne tek di set ba xam ndax aji sax ji antal na yonam am det ba gilem yi nané ba sotal waji jël jaarob bakan bu wurus bu tolok jurom benni gram ak ñaari lami wurus yu tollu ci téméri gram takal ko muneka waxma kan mo la jur ak itam ndax man nano dal sa keur bay muneka betu la ma jur domu nahor ak milka tek seneko waw waw ñax mak ngogn ma nga fa ne gañ te it manes na fa dal waji nak su jot sante aji sahji dal dine tant ñel na aji sahji yalla ay sama sang ibrahima momi musula noppé laye bir sama sang té musuko ñaké worma man it aji sahji womat nama ba sama kër mbokki sang jank bi nak daw dem netali wa kër yaayam la xaw lepp rebaka amon chamine lu tuddu laban laban dal di gawtu genn fekki waje sa seyan ba boba gis na jaaro ba ak lamya sa loxoy jigenam rebeka te degna jigenam di netali lako waje wax lolou tax mu dem sa waje fekk ko sa gelem ye sa seyan ba muniko yow mi aji sax ji barkel ak sil bok loy tok ci all bi wajal na la ab lal ab dal te gilem yi amnañu fuñu nek nonu waje dal di ag ci kër ga ñu sipi gilem ya may len ñax ak ngoñ may waje ndox mu jangu mom ak ñi mu andal ba nopi ñu tajal ko lu mu lek waye mune dedet duma lek mukkay te waxuma lima taxa jog laban ne ko kon waxal nonu mune man surgab ibrahima la aji sahji dafa barkel sama sang lol ba muy borom daraja may nako jurgu gat ak gu guddu khalis ak wurus ak ay surga yu goor ak yu jigen ak gilem ak imbam sama soxna sang sarata nak dem na ba magat dora amal sama sang dom ju goor dom jojo la jox limu mom lepp sama sang nak giñ lo mané bul jëlal mukk sama dom soxna ci bir jigeni wa rew wi kanan yima dekk waye demal sa sama kër bay sa samay bok nga jëlal fofa sama dom soxna mané sama sang bu ndaw sa nangul and ak man nak mune ma aji sahji ma top dina yoni malaka mu and ak yow ba antal sa yoon nga jëlal sama dom soxna sa sama kër bay sa sama biri mbok bo demé ba samay mbok wacce nga ndax buñu la mayul soxna waccio nga ak man bama accé tay ji sa seyan ba dama wax né aji sahji sama yalla sang ibrahima ndegam nar nga antal yoon wi may dox nga la may ma li ma ngi taxaw ci seyan mi jank bay ñew rot ci mané ko doma may touti ci sa ñak li ma nan mune ma nanal ba nopi ma weggal la say gilem koku na di soxna yi na di soxna ci aji sahji degle la sama doomu sang
balama ñaan ba nopi rebekaane jamet gaddu ñakam wacc sa seyan ba di rot maneko may ma nan mu gaaw yenni ku ñakam li daldi nema nanal ba nopi ma weggal la sey gilem ma nan ba nopi mu weggal ma gilem yi ma laaj ko neko kan mo la jur munema betwel doomu nahor ak milka salako takal jaaro bi ci bakkanam ak lam yi ci loxom bamuko defé ma sujjotal aji sahji sante aji sahji sama yalla yi sang ibrahima ndaxte jubal na sama yoon bama jëlal domam soxna si mbokam legi nak ndegam nar ngeena rafeto ak sama sang tay sam ko leré xamal len mako bamou leer su ngeen ko narut it wax len mako ma xam numay def laban ak betwel neko mbir momu de ci aji sahji la joge te amuñu ci dara luñuy wax rebeka ngong jeelal te dem muy sa soxnay doomu sang ñi la ko aji sahji tektale naka la surga ibrahima ba degge lolu yoyu kaddu su jotal aji sahji nonu surga ba genne ay ganjari khalis ak wurus bolek ay yere jox rebeka tiaminam la ak yaayam ja itam mu may len alal ju takku ba lolu weye mu dora lek daldi nan mom ak ñi mu andal ñu fanan fakkero ba mu yewo ci alaxa surga bané bayi len ma nak ma delu sa sama sang waye tiaminal ndaw sa ak yaay ji daldi nako xana kay jank bi dinañu dina tagato ak ñun ab dir tok fi manam ak sibir dora dem mune len gannaaw aji sax ji antal na sama yoon te ngeen ma ba rek ma jeexal ba te bayyi ma rek ma delu sa sama sang ñu ne ko kon nak nanu wo jank bi laaj ko mom ci bopam nonu ñu wo rebeka ne ko ndax da ngay and ak waaji legi mune wa ba lolu amé chaminam ya bayyi seen jigen rebeka mom ak surga ya biko surga biko yar te daan ko nampal ñu and ak surga ibrahima ak ñuko top ñu dem ñanga ñaanal rebeka mu barkel te nan ay jigen sunu giral ba sos ay junni te sa askan tek ay magam tank ganna lolu rebeka and ak ale yu jigen yi jamam ñu war ay gilem top waje nonu surga ba dal di dem yobu rebeka lolu fek na isaaka dekk sa alu negew demon nak tenu lahra roy ba ñibisi genn ngon isaaka genn di doxantu sa alu ba nak la ne si geet xol sen gilem yu ñew rebeka it ne si geet gis isaaka mune cepp nak wacc gilem ga dal dina surga ba waji ci alu bi di ñew dem ci si ñun kan la surga ba neka sama sang la de rebeka dal di jël muray ba muru nonu surga ba netali isaaka limu def lepp ba lolou wi isaaka yobbu rebeka sa xaymam yaayam sarata muy soxnam diko mu bëgg te diko muñe yaayam ndax fekk na mu faatu kon mbokk yi ne ko gisee li moy netali ba xamanteni yonent yalla Musa ci bopam sax moko bindon jëm ci suñu mam Ibrahima ak domam joji Isaaka ak niko Ibrahima suñu mam wutale won soxna ci biir yi mbokam
kon li moy li nga xamanteni mo lañu indilon tay ci sen émission sunu yaakar di len ko baye ngeen def ci jangat ñu gis deug deug ni nga xamanteni mom la yalla doon jowé loxom ci dundu suñu mam ibrahima ndaxte kuko bëggoon la kuko déggalon la ba taxna sax ba kérok ba muy wutali domam soxna yalla defon na ci loxom gis ngeen niñ ko gisé ni yalla antalé lool yépp kon di len wax jërëjëf ci li ngeen ñu top li ngeen ñu top ni len wax ni su féké am ngeen ay laaj mën ngeen ñu bind ci commentaire wala ngeen woñu ci suñu ay numéro wala ngeen joko ak ñun sax ci WhatsApp bi suñu numéro yi di jall bu ko défé dinañu mëna waxtaan gëna yaatal té dinañu indi seeni tontu tek wék ko ci li nga xamanteni mom la yoonu yalla yi bindoon ci téré bi muy Bible bi kon ñu ngi leen di jaajeufal di leen jox dig dajé lég légui lu yagatul ci benen émission sunu yaakar jere ngeen jëf na len yalla sunu borom barkel.